Si te dijera que estás convirtiendo un euro cada día sin darte cuenta, en este video te voy a dar más de 100 frases más usadas en español. Ci vidéo bi dinaa la jox ay baat yoo xam ne dañ koy jëfandikoo donc bu dee espagnol wala fa intéressé na la c'est un vidéo bu si fee ni léegi daal si les leçons donc dañuy dem ci tableau bi. Vamos aquí am nañu también ak tampoco. También ak tampoco ñaar yëpp dañuy tekki man tamit. Waaw tamit day tekki tamit. Voilà. Por ejemplo bu doon también dañ koy jëfandikoo ci loo xam ni lu positif la. Por ejemplo ma ne la yo quiero manzana. Yo quiero manzana. Man dama bëgg pom. Boo xoolee loolu lu am la lu dëgg la. nga ne ma man tamit nga bëgg ma wax ne ma man tamit danga may wax yo también man tamit. Voilà. Fekkee tampoco por ejemplo su ma ne loolu yo no quiero viajar. Yo no quiero viajar. Maanaam loo xam ne man bëgguma ko wala loo xam ne amul nga ne ma nga bëgg ma wax ne ma ak man tamit bëgguma ko wala waaw comme yooyu loo xam ne yow tamit maanaam bëggoo ko boobaa da ngay utiliser tampoco. Voilà. Xoole bu dee también dañ koy jëfandikoo ci loo xam ni maanaam lu am la lu dëgg la bu dee tampoco loo xam ni lu amul la wala loo xam ni bëggoo ko la. ma ne la yo no quiero plátano. Man bëgguma banana nga ne ma yo tampoco. ma ne la yo no voy a la tienda. Yo no voy a la tienda. Man duma dem ca bitig bi nga ne ma yo tampoco. Voilà. Por ejemplo beneen ba ma ne la yo voy a la playa hoy por la tarde. Voy a la playa hoy por la tarde. Tey ci ngoon dinaa dem géej bi nga ne ma yo también. Voilà kon yaakaar naa léegi también ak tampoco leer li gën a yomb mooy también boo xam ne loo xam ne day wane si maanaam lu am la tampoco loo xam ne day am non maanaam lu amul la te jàppee noonu. Vamos aquí ñoom has estado en este lugar antes. Has estado en este lugar antes. Ndax danga nekkoon ci bërëb bi avant maanaam avant ndax danga nekkoon ci bërëb bi nga wax has estado en este lugar antes. Has estado en este lugar antes. Voilà fii nag sa dañ koy xëcc. Voilà bu dee preguntar laaj dañ koy xëcc xaw kaa neexal tuuti mooy has estado en este lugar antes. Has estado en este lugar antes. Ndax nekkoon nga ci bërëb bi avant. fi mu ne no entiendo lo que quieres decir. No entiendo lo que quieres decir. No entiendo lo que quieres decir. Maanaam comprendre ma wala dégguma li nga bëgg a wax. No entiendo lo que quieres decir. Comprendre ma li nga bëgg a wax. Fi ñoom no quiero perder esta oportunidad. No quiero perder esta oportunidad. Bëgguma perte opportunité bi occasion bi bëgguma kaa perte. Yani no quiero perder esta oportunidad. Por ejemplo ñu la doon jox liggéey ki mel noonu nga waxtaan ak waajib jaare no quiero perder esta oportunidad. Bëgguma perte occasion. Fii ñoom estoy feliz por ti. Estoy feliz por ti de verdad. Estoy feliz por ti de verdad. Estoy feliz por ti de verdad. kontaan naa lool ci yow wala bëgg naa lool ci yow ca dëgg-dëgg de verdad mooy ca dëgg-dëgg verdad rek mooy dëgg. Fii ñoom tienes una mejor propuesta. Tienes una mejor propuesta. Tienes una mejor propuesta. Ndax am nga maanaam loo muy proposé lu gën. Ndax am nga loo muy proposé loo muy digal lu gën. Voilà. Am na loo muy digal lu gën ne ko tienes una mejor propuesta. Ndax am nga loo muy digal lu gën. ñu ni ¿dónde compraste esto? Me gusta. ¿Dónde compraste esto? Me gusta. Fan nga jënde woon lii dama ko bëgg me gusta wala dama neex. ¿Dónde compraste esto? Me gusta. ñoom tienes un momento para hablar. Tienes un momento para hablar. Tienes un momento para hablar. Ndax am nga tuuti temps pour wax naa ko bëgg waxtaan nga ne ko tienes un momento para hablar. Ndax am nga tuuti temps pour waxtaan. Te ñu ni eso fue totalmente inesperado. Eso fue
fue totalmente inesperado. Maanaam loolu nekkoon na loo xam ni xaaruñu ko woon nekkoon na loo xam ne daal xaaruñu ko woon eso fue totalmente inesperado loolu nekkoon na loo xam ni xaaruñu ko woon donc ñu daal dem ci seconde partie bi bu fekkee ne boo vidéo bi bul fàtte mi incha allah. Mira. Hoy, mira. Yes. Me gusta. Eso. Me lo primero. Me lo pensé. Este fue el toque. Siento mucho mejor ahora. Me siento mucho mejor ahora. Me siento mucho mejor ahora. Estoy feliz de haber venido. ¿Dónde te gustaría ir mañana? Venga. Estamos viendo mañana. Ir mañana. Bien. Gracias por estar.
Muy bien, chicos. Aquí tenemos, ¿me puedes decir la hora? ¿Me puedes decir la hora? ¿Me puedes decir la hora? Ndax mën nga maa wax heure bi heure bu jot? ¿Me puedes decir la hora? Por favor, ndax mën nga maa wax heure bu jot ci bu lay neex? Mu ni, no me gusta tomar decisiones apresuradas. No me gusta tomar decisiones apresuradas. Bëgguma di jël ay décision yoo xam ne dafay yàkkamti maanaam dama ko yàkkamti bëgguma ko di jël ay décision yu yàkkamti yu gaaw bëgguma ko di jël. Mu ni, has comido algo hoy? ¿Has comido algo hoy? Ndax lekk nga dara tey? ¿Has comido algo hoy? Ndax lekk nga dara tey? Mu ni, ¿tienes alguna pregunta para mí? ¿Tienes alguna pregunta para mí? Ndax am nga benn laaj pour man? ¿Tienes alguna pregunta para mí? Ndax am nga benn laaj pour man? Este fue lo primero que pensé. Eso fue lo primero que pensé. Loolu laa njëkk a xalaat loolu moo nekk li ma njëkk a xalaat voilà. Eso fue lo primero que pensé. Loolu moo nekk li njëkk li ma xalaat. Me siento mucho mejor ahora. Me siento mucho mejor ahora. maa ngi gën a am tan wala maa ngi gën a yëg lu baax fii nii voilà moom nga feebar ñu la ¿qué tal? ¿Cómo estás? Naka nga def nga ni me siento mucho mejor ahora. Me siento mucho mejor ahora. maa ngi gën a yëg wala nga feebar nga ni maa ngi mun muy tekki mooy maa ngi gën a yëg tam voilà yenn saa nit yaa dégg ñu naan mi siento yaa dégg surtout si groupe bi mooy dégg ku naan mi siento wala mi estoy bien loolu kenn du ko wax loolu kenn du ko wax loolu baaxul voilà baaxul loolu espagnol bu baax li gën mooy me siento mucho mejor ahora. Me siento mucho mejor wala me siento bien voilà waaye mi siento moom kenn du ko wax loolu lañ ko bàyyi me siento mu baax me siento mucho mejor ahora maa ngi gën a yëg tan bu doon danga feebar. Estoy feliz por haber venido. Estoy feliz por haber, no, debe haber venido. Estoy feliz de haber venido. Maanaam kontaan naa lool ci li nga xam ni amoon naa ko di ñëwoon naa ko. Me siento, estoy feliz de haber venido. Kontaanoon naa lool ci li ma ñëwoon. ¿Dónde te gustaría ir mañana? ¿Dónde te gustaría ir mañana? Fan nga bëggoon a dem suba? Fan nga bëggoon a dem suba? ¿Dónde te gustaría ir mañana? ¿Dónde te gustaría ir mañana? Y gracias por estar siempre aquí. Gracias por estar siempre aquí. Jërëjëf ci li nga fi nekk bés bu nekk jërëjëf ci bés bu nekk yaa ngi fi moo xam sa xarit la ku la jege la nga ne ko jërëjëf ci bés bu nekk yaa ngi fi ku la jàppale. Muy bien, chicos, sí avanzan gigantes, hay frases. Vale. ¿No? ¿Qué vas a hacer después de eso? ¿Qué vas a hacer después de eso? ¿Qué vas a hacer después de eso? Lan ngay def boo paree ci lii? Lan ngay def après lii? ¿Qué vas a hacer después de eso? Lan ngay def après lii? Voilà. Oui. Estoy pensando de tomarme un descanso. Estoy pensando de tomarme un descanso. Dama nekk di xalaat est-ce que duma jël ndax duma jël noppal dem noppal voilà damay xalaat ndax duma noppalu voilà ma nekk di xalaat noppalu waaw dem noppalu voilà non loolu moo gën a yomb ci kaw fi mu ni ¿sabes cómo se hace esto? ¿Sabes cómo se hace esto? Ndax xam nga nu ñuy defee lii ndax xamoon ñu defee lii ni nga ne ko ¿cómo se hace cómo dëkk ¿Sabes cómo se hace eso? ¿Sabes cómo se hace eso? Ndax xam nga nu ñuy defee lii eso fue un gran sorpresa. Eso fue un gran sorpresa. Loolu daal nekkoon na maanaam mbetteel bu rëy sorpresa mooy mbetteel surprise
No sé cómo agradecerte. No sé cómo agradecerte. Voilà. Xamuma nan laa lay gërëmee wala nan laa lay sante. No sé cómo agradecerte. Xamuma nan laa lay sante wala nan laa lay gërëmee. Agradecer, agradecer algo maanaam nga sant nit gërëm ko wala ndokkeel ko yu mel noonu. Me gustaría pasar mucho tiempo contigo. Me gustaría pasar mucho tiempo contigo. Dama bëggoon daal di passé temps bu bari ak yow. La contigo mooy ak yow. Conmigo ak man. ¿Cuánto tiempo necesitas? ¿Cuánto tiempo necesitas? Ñaata temps nga soxla. Ñaata temps nga soxla. ¿Puedes esperar un momento? ¿Puedes esperar un momento? Ndax man nga xaar tuuti? Ndax man nga xaar tuuti? ¿Puedes esperar un momento? Ndax man nga xaar tuuti? ¿Qué esperas lograr en este año? Oh, ¿qué esperas lograr este año? Lan ngay yaakaar wala lan ngay xaar ci maanaam def ci at mi lan ngay yaakaar ni mën nga ko def ci at mi lan ngay xaar ci def ci at mi. Voilà. ¿Por qué no me lo dijiste antes? ¿Por qué no me lo dijiste antes? Lan moo tax waxoo ma ko woon avant? Lan moo tax waxoo ma ko woon avant? Y muy, no todo salió como esperaba. No todo salió como esperaba. Lépp daal génnul comme li nga xam ne noonu laa ko yaakaare woon. Lépp génnul comme li ma ko yaakaare woon. No todo salió como lo esperaba. Como esperaba. Lépp génnul comme li ma ko xalaatee woon. Li ma ko doon yaakaare. Li ma ko doon xaaree waa. Vamos. Léegi dañuy xool maanaam par exemple su ma bëggoon wax sama sa bosam suñu seen samay seen yooyu noonu lañu tuddee adjetivos positivos. Positivos maanaam liy wane moomeel affaire liy wane moomeel nga xam ne ay moomeel lay wane par exemple bu fekkoon ne ma bëgg a wax sama damay wax mi voilà mi sànq doon naa xuloo gaa yi ci groupe bi ko maanaam am ñuy wax mi estoy bien kenn du ko wax mi day wane moomeel voilà sànq exemple bu ñu amoon fii muy me siento bien kenn du wax mi siento kenn du wax loolu dañuy wax me siento bien mi mooy sama mi sama por ejemplo mi teléfono sama téléphone ma bëgg la wax ne la ma yaakaarloo yow ni la sax voilà sax dama lay wax ni la tout ki ma jàkkaarloo ma ne ko tout voilà sax yow ma jàkkaarloo mooy tout por ejemplo tu casa tu teléfono tu dinero yooyu yëpp mooy sax ki ma jàkkaarloo ne ko sax bii rek dafa wute ak bii ñaari wute ne boo xoolee lii ma leen wutale tout bii mooy yow tout bii mooy sax voilà ñu bàyyi ci xel te dañ koy bind par exemple bu fekkoon ne ma la bëgg a wax ne nga maanaam Moodu nekku fi ma yow ñu waxtaan la Moodu de téléphone am bi daa toj su téléphone está roto su téléphone maanaam moom mi fi nekkul su la ñuy wax boobaa su basam ñun suñu maanaam par exemple man ak yow ñu bokk benn dara loo xam ni benn la maanaam ñaar ñoo ko bokk damay wax par exemple man ak yow ñu bokk baay man ak yow ñu bokk baay benn la dañuy wax nuestro. Ngaca boobaa lii lañuy wax nuestro padre por ejemplo nuestro padre mooy suñu papa suñu fekkoon dafa bëgg wax suñu yaay boobaa lii nii day sensé nekk boobaa nuestra laay wax waa nii laay wax nuestra padre
nuestra madre suñu yaay boo xoolee dafa changé o bi nekkoon fii day jigéen day nekk a voilà man jàkkaarloo yow ak keneen nga bëgg leen wax li leen seen voilà seen papa por ejemplo seen papa nga wax vuestro boobaa lii la ñuy wax vuestro mën naa ci teg padre sama neexee padre vuestro padre seen baay yéen seen baay bu doon seen yaay vuestra laay wax voilà lii lay wax vuestra casa por ejemplo seen kër ama casa turu jigéen seen kër bu fekkoon waa bëgg a wax maanaam ñoom Modou ak Awa xam nga ñoom nekkuñu fi man seen benn affaire boo xam ne ñoo ko bokk seen mooy wax suu también laay wax suu mooy wax suu maanaam seen ñoom seen mooy suu bu dee benn léegi nag fii dafa amaat bu fekkee samay maanaam samay man am loo xam ne ñaar laa ci am ñett ñeent jëm ko bu dee ñaar rek jëm ko damay wax mis samay mis samay mis padres samay parents samay waajur mis padres sama ay waajur boobaa yaay ak baay yëpp dañu nekk ci biir voilà bu gën a wax sa ay nga am ñaar jëm kaw may la sa ay boobaa lii laay wax tuus sa ay voilà Moodu moom mi fi nekkul wala mu nekk dana ma ne ay yosam damay wax suus suus voilà maanaam man ak yow ñu bokkaat dara ma bëgg a wax suñu ay voilà damay wax nuestros boobaa es lay am nuestros bu dee lu jigéen turu loo xam ne lu jigéen moo ci topp nuestras laay wax waaw nuestras laay wax comme ni mu bëgg la wax yéen seeni ay ñaar loo xam ne yi naka am yow ak keneen ngeen am ko mu ñaar ñett jëm kaw wala vuestros wala vuestras voilà ñoom Awa ak Modou seeni ay moo xam loo xam ne ñoo ko bokk ñu am ay oto yu bari ma ne sus coches sus casas seeni ay boobaa suus laay wax tamit suus ma teg ci affaire bi nga xam ne ñoom am nañ ko yooyu nga xam ne am nañ ko voilà donc yaakaar naa bi léegi leer na li la ñuy possessive yi mooy wane nga xam ne ay moomeel la nit ki moo ko moom donc vidéo bi lañ koy amal foofu léegi bu fekkee aimé vidéo bi aimé ko aussi seetaan vidéo bi seetaanaat ko ay yoon boo ko seetaan benn yoon rek làkk boo ko seetaan da nga ko seetaan ay yoon waaw bala ngeen di tëdd ngeen yeewoo tamit chaque jour di leen si jël li ngeen mën a jàng voilà loo si jàpp jeex na làkk loolu lañ koy jàng donc dinaa la bàyyi fi ñaari vidéo yoo xam ne mën nga ko seetaan donc bu fekkee tamit bëgg nga lu gën a gaaw am na information bu ñuy dawal ba léegi mu ngi daw voilà de intéressé na dinaa la bàyyi vidéo comme ça nga daal di mën dugg ci formation bi c'est espagnol daal di gën a gaaw donc ñu ngi leen di jox daje ci yeneen vidéo mu cas